produit bi ñëpp doon xaar génn na cannelle bi nga xam ni mooy nourrir sa karaw di adoucir sa karaw cannelle bi nga xam ni mooy sublimer sa karaw ba noppi di ko jox éclat cannelle nga xam ni dañ ko defaree à base de beurre de karité huile d'olive huile de coco ak yeneeni ingrédients yoo xam ne mi ngi jugee ci ay plantes naturelles dañu ko garanti lu mu tuuti à partir de 2 semaines nga gis nag sa karaw commencé di sëq sa karaw commencé di gën a rafet lépp changé ci yow commandé leen gaaw ci 77 609 79 95 77 609 79 95 dañu koy jaay en ligne kenn mësta gis lii xoolal ma cannelle lu mu naturelé mooy génnee seen karaw moo koy jox éclat moo koy sublimer. waa Junior waaw dégg naa démb ci guddi yàgg na fi te man ak na fi waxtaan nañ tey si suba gis nga fi nga teg sa tànk boo ko teggulee na fi dinañu nànd. et après yow du ma fase ko moo la gënal. fase yow de na fi bis boo ko fasee di nga ma weer sa bopp te yow loo ci xamul li sàcc di bañ moom ngay def. lan la yow yaa ngi sàcc di làqatu bëgg a weer sa bopp. noo ko bëggee. nga bàyyi ko ci kër gi may def semblant mel ni dara xewut. kon na neex. ci kon baax na. mais tey li nga ceeb. li ma ceeb bu ma ko ceebul nga laaj ma ko. dépasse bu doy nga may jox. non man moom xoolal xam naa ne àdduna du neexul ba ma lekkee fenn ci àddina. da nga kaa xalaat. say xeetu ceeb a garaaw yow. sama la ko daa sax de. cey bu ma la amul yow. sama yaay ko ndax làmmiñ bee rëy su ma koy woo mu naan lépp man la xaar xool numéro 6 ko. mais gis nga li ñu noir blanc nii. dañoo bëggante man ak yow. c'est l'amour. yee dafa leer. yéeme na ah. waaw maa ngi ko xam nga rek tey moom xaw naa sonn tuuti si journée bi mais bon. allo. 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 xaaral xam naa problème réseau la. oui soxna comment tu vas. ça va cool mais Cisco boo yéexee kër gi dina tas de. ndax Nafi ak Junior démb ba léegi Nafi ak Junior démb ba léegi ñu ngi ci kër gi di rayante. non lay wax ni. soo gaawulee moom kër gi dina tas de. may ba. waaw. non loolu moom duma ko seetaan. xoolal léegi man maa ngi nii di ñëw foofu foog ma ñëw fa léegi nii quoi maa ngi ñëw kër ga léegi. baax na waaw. ok. papa lan la. papa lan la. lan la. Junior ak Nafi encore. lu xew. paraît-il que Junior nee na day may baat Nafi tamit nee na day d'accord ci loolu xaw ma la nag. non. kër gaa ngi tas. tey ne ci kër gi di dëbb kër gi di ko toj di tabax. te coow du jib. kii wërsëg la am wërsëg gi ne woon ci baayam yëpp a ko topp am jëkkër ju baax am xaalis ay bàyyi ko man. pa toogaay amatul loolu bu ko sax tànkam lu ko. non du ma toog damay dem jugal foog nga ma dem dem foofu. instant yii nii foog ma dem ci gaale bi léegi yow. demain incha allah. fexeel tuuba na nga fa dem yow tamit. comme ça tu vas parler ak Nafi. incha allah suba moom bu may xëy bu ma demee Nafi dinaa ko wax lu muy dégg mais yow tamit boo demee. na nga wax Junior lu muy dégg wax ko dëgg de papa. d'accord voilà loolu du problème bàyyil ma dem nii foofu léegi. ba Junior soxna woo na ma di ma expliquer naan ma xaw ma da nga bëgg fase Nafi. waaw yow booy lan moo la dal yow lan mooy sa problème
lan moo la tongal c'est quoi ce ton problème lan la exactement ba ngay jékki-jékki ne da ngay doxalee nii. Cisco maa bëggoon bëggatuma. booy munoo bàyyi sa affaire yi ngay def nii maa bëggoon bëggatuma loolu amul fenn yow da nga war a nekk nit yow Nafi dafa baax mën a sëy yaayam baax bu dul dara sax yow xoolal ci yaayam ngay wax ay waxu maa bëggoon bëggatuma loolu waxu lan la yow doo nekk nit. gis nga booy doo sama papa doo sama yaay te doo sama mag xam nga lan la simple ami nga rek yemal fi nga war a yem. mais yow jeexal nga wax ci ba nga ne ami nga jeexal wax ci parce que pour man xarit mooy lépp man maay ki lay wax dëgg waroo mën a toll fii ba pare Nafi muñal la lu ne nga ne da ngay fase Nafi pour ay lan détail li ngay def nii fenn nga ko tegul déglul baax li ma lay wax bu fi jugee ba wax ak Nafi ndax moom am na lu muy rus am na ku muy rus comme yow nee nga amoo kenn koy rus. gis nga booy di nga xam ndax am na fu ma ko teg wala amu fu ma ko teg gis nga fi ma toog nii parents yi laa fi xaar bu ñu yegg si ma di ko fase coow li jeex ñu jàll ci leneen. loolu moom mooy sa wax. waaw baax na boo yemoon fi nga war a yem rek mu neex. cool na booy commencé ëppal booy. maa ngi dem gisi Nafi. ok. mais Nafi yow kañ nga ñàkk fayda kañ rek nga ñàkk fayda laa la wax bu junior naan dalay may baat dalay fase xaw ma lan yow nga naan da ngay d'accord da nga ciy ànd ak moom loolu moom mooy lan yow sa waay bu nekkee bu melee nii tey gannaaw yàlla yow yaa tax yaa fi toog muñ fi lu nekk xaar ko fi nga nekk fi di bëy sa waar ba tey moom mu mel nii mu mel ngay muñ ka dëgg tey nga ne da ngay dem bàyyi fi lan bàyyee ko ay xaraki ay bëy ak ay kii pour lan loolu. Cisco man dama sonn mënatuma supporter sama xol bi day metti ci suba ba léegi lekkuma naanuma gis nga nit ku ne bëggatul sa parce que bëggatul junior bëggatul mais man maa ko gën a bañ lan laa def junior dara imagine toi démb ci guddi ban heure la ñëw lépp ngir naqaral ma lépp ngir tàngal sama xol lépp ngir jeexal sama xol presque 2 heures passé na junior di soog a dugg si ci biir kër gi ma koy wax mu naa ma fii boo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp comme nag maa fi bàyyi sama bopp na parents yi ñëw bu parents yi ñëw mu may ma sama baat ma dem. non bu waxee ni bëggatul loolu ay waxu kasaw la rek parce que ñëpp seedeel nañ la jikko bi nga yor ak sëykat nga da nga fi béy sa waar ba toll fii nga toll nii. d'ailleurs sax man dinaa wax ak sa yaay expliquer ko bu fekkee da ngay nëbb problème bi man dinaa wax ak moom. non sama yaay bu ko woo de. ah si. sama yaay bu ko woo Cisco parce que lii mënatu ci dara le coup est déjà parti li muy wax na ko ba pare maa ngi xaar parents yi ñëw depuis ce matin man maa ngi toog lekkuma ñoom lay xaar ñu ñëw. non bàyyil man ma woo mère bi waxtaan ak moom parce que mère bi mooy suñu yaay loolu moom mooy logique mooy yoon mooy suñu kilifa bàyyil man dinaa waxtaan ak moom quoi d'accord courage. Nafi junior may la baat rek nga ne da ngay génn kër gi pour lan loolu bu dul dara nga xool ci soxna mi sa rakk. Zeyna man dinaa supporter lu nekk ba mu des góor di la takkoon taxaw ne la maa la noboon nobantuma la lan laa fiy def maa la bëggoon bëggatuma la lan laa fiy def sama yaay rek laay xaar mu ñëw ba sama yaay ñëwee mu may ma sama baat ma dem sama yoon. Zeyna man loolu gënaluma parce que kër gi fii dama fee muñ mal muñ fi xiif lekk fi sombi dugub lekk fi sombi mboq muñ fi xiif muñ fi mal gis nga fii su ma neexee ma ne lu fi nekk maa ko moom parce que lépp nag maa ko fi xaar soxna sóoraale naa ko en 100% de parce que amul kenn ku dul man ndax man maay roy waayam ndax dem na ba commencé miin ba commencé di liggéey mais nag léegi comment faire nan laay def. ñàkk fayda boobu moom musu la dab te du la mës a dab toogal ci sa kër gi gérer ko sa bopp dama lay wax dëgg waaye moom Cisco dina ko wax dëgg. xanaa waxati
moom anamu sax. xaw ma sax te junior moom léegi buy tëdd si du ma yëg buy xëy di dem du ma yëg léeg-léeg ma tëdd nelaw ba wëlbatiku seen ko muy soog a ubbi bunt bi dama ko doon lijjanti mais début bi lijjanteetuma ko sax. ba pare yow lu ko neex na def sa néeg bi nekk fee fuñ la fekk rek nga toog ci saal bi nii te nga moom sa néeg bee. fii daal dina nekkee en l'aise. ana Zeyna dem na. Zeyna dem na léegi waaye yow foo nekkoon war naa la ba sonn. yow laa doon raxasal sa salle de bain bi. xamul ma dal may plané rek léegi. mais sister man de Junior daf maa jaaxal Junior léegi ni mu jugtee te sama yaay ñëwoon na fi ba wax ak moom ma foogante ne dina changer mais daal seetlu naa ne lii day gën a empirer su ma sañoon daal nga dem sama yaay Kaolack su ko defee mu yóbbu la ci sëriñ yi ñu ñaanal la ndax man damaa foog ne kii dañ koo liggéey de tay ko. soxna maa la gën a jaaxle maa la gën a jaaxle première bi sama yaay ñëwee daal ba dem yoon boobu moom xawoon na tamit et tout guddi gi mais en ce moment ci nii Junior dafa mel ni dama ko reyal tàpp dem ci guddi daal damay nelaw ba sama loxo laal ko mu démarré waat moo waral coow li nga dégg. ah man de su ma sañoon nga dem Kaolack def fa une semaine. semaine moom duma ko fa mën a def li nga wax moom solution la gaar parce que loolu suñuy réalité la dem xool parce que Junior man ni mu meloon ci man ak léegi mais le problème a nekk mooy liggéey jàmbur laa yor mënuma def une semaine xanaa sax ay 2 jours 3. man de wax dëgg yàlla jaaxal mais garaawul li nga wax moom solution la léegi man dinaa woo sama yaay di sa fait que samedi ma jéem a dem c'est mieux quoi. moo gën de metti na torop. soxna si sama tàngu tey de dara waralu ko lu dul jàmm ak salaam parce que fan yee passé yaa ngi ma romb fekk na maag sama gars yi ñoo toogoon mais bi nga ma rombee ma sentir ci yow gëj naa ko sentir ci jigéen macha allah mel nga ni nga war a mel te man jigéen bu mel ni yow laay wër te tout tax sax muy tourner autour du pot wala di chercher quoi que ce soit parce que booy man dama la nopp ba dof te bëggoon naa mag yow suñu diggante mën a nekk ak yow ñu mën a génn. nopp c'est dommage mais man noppuma la. yow yaa ngi xoolaat bu baax li ngay wax. xool ko moo tax ma wax la ko. da ngay gis gentleman bu mel ni man ñëw di wax ak yow nga naan man noppuma la da nga mel comme sa moromu jigéen yi wër seen moromu jigéen yi loolu doxul de. Arrête. Que ça soit la première et la dernière fois nga may wax waxi lesbienne di ko jëmale ci man yow xool nga ma ci kaw ba ci suuf. mais xool la moo tax may wax ak yow. man waruma jigéen man góor laay wër ba guddi ma dem tëddi. mais nag dégg naa la beneen yoon nag dinaa fi ñëwaat fekk sa xel gën a ñëwaat nag yow ñu gën a waxtaan te xam naa ne boobaa sax li ma lay ñaan nii doo ma ko bañal j'espère. gis nga man sama xel musta dem demal saay boo ñëwee di nga ma fekkaat. pour man de keroog danga ma doon ndax ndeke kon xam nga kër gi. ah kër gi xaw naa ko min de ñii ba may dugg léegi xale bu góor bu def saf am baar bu noonu def jantal mooy kan. kooku mooy jëkkëru Nafi. Nafi meen dangay fo Nafi bu xees njool chon Nafi lu mu gis ci kii. li nga gis ci moom loolu dong la Nafi gis ci moom te yow xam naa ne sama xaritoog yow fii lay yem de. yow ñëw fi tey di lijjanti ku son ak ku sonwu ku jantal ak ku jantalul ak ki na fi war a àndal ak ku warta àndal yow jànq am na noo mel de baax na. li mbëtt bëgg la bar bëgg na fi nim def ba dugg dinaa fexe ba dugg. yaa ngi absenté de lan la. bëggoon dem kër ga sama yaay rek a fa ne woon xam nga rek tàgguma ko ba may ñëw. waaw kon baax na kii am na lu mel.
Fils. yow qu'est-ce que c'est que ça yow yaa baadoo la te osé yow war nga maa fekk may nelaw nga di ma yee yow yaa fuuy. parce que sa grande sœur laa la laaj mu ne ma yaa ngi ci salle bi. et après loolu sama yoon. booy man li ma jàppoon ba léegi moo nekk ci man booy man dama la nopp dama la bëgg ba dof. nopp force la nopp ma la. et puis dafa mel ne sax li ñuy wax ci yow dëgg la booy dafa mel ne yow lesbienne nga. waaw bu ma dee lesbienne maa tay mais waruma la yow. da ngay gis gentleman bu mel ni man saf show yi dama wër nga am ay nobu ma la. boo safee nga dem wëri màdd ak tool nga maccante kaak man mais pas man. ma xamal la benn affaire nag man li ma bëgg du ma ko bàyyi ala accu rek xamal loolu. yow wéroo de et puis sors de chez moi. kenn laa demul. génnal sama kër. génnuma te nii la nulle part. mais soxna kii gàll la ah. kii dama koo xam. saa génnal sama kër. gars kii bu fekkee sarak la wala saraku mag la xamal ni doo ko mës a jariñoo. sa yoon nekkul ci loolu. sox de seen wala boog ba ma jël boobu nga ma génnal sama gars. soxna yaa ngi may bëgg a neex yaa ngi may bëgg a neex. kii dama kaa xam sax. soxna xamal lu ma la wax. ça va bien naka mu. ça va bien. ñu ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm. kan nga doon seet na fi. non soxna laa doon seet. soxna bi dëkk fii ci kër gi. waaw soxna bi dëkk fii. kana yéen a bokkoon dëkk Kaolack. non fii lañ xamante parce que dañoo mës a rombante ci yoon bi mu gis ma ne ma dama koo neex pour ñu xaritoo noonu lañ xamante. malheureusement dem na marché moom na fi ñoo ànd. ah dañu dugg ci supermarché bi. ah ok mais yow keroog tase nañ ci escalier mais seetlu woo ma. mun na nekk de man moom bu may dox sama kanam rek laay xool. ah bàyyi ngay teg del si gën ak di xool. pourtant damay gis de mais lu sama yoon nekk kese laay xool. ah na fi sa jabarte moom macha allah daa def jongo waaw mais boo ci tegoon benn taay fin ci wet gi ah kër gi toj. ban taay fin laa ci boole. ah xanaa gisoo ma. nobu ma la sama jabar laa nob. noonu nga ko gisee ah boo ci boole woon taay fin moom kër gi toj góor moom day ñeme. gis nga jigéen day am fulla ci boppam am personnalité toog ba góor fekk si ko mais jigéen du manqué di wër góor dinaa la suturaal nag ndax dama nopp sama jabar te bëgguma dara lu koy metti di jóge ci man mais konoon dinaa la yoole xam nga lan la dafa sama baara. Junior yaa ngi toog. daa nekkete fi ñu demoon nag fa la fàtte téléphone bi. waxuma loolu rek yow da nga commencé yow am na benn xale bu jigéen bu tuuti bu xees bu fi ñëw di la laaj fan nga ko xamee. man fii xaw ma fi kenn. dafoo jënd jàpp la fii la ñëw naan daf may jéem a toxaan gis nga bu ko Nafi yëgee yéen ñaar ñëpp lay dégager moo leen gën a bandi moo leen gën a sadi. kan Anita. kon xam nga ko kon xam nga ko yéen da ngeen maa bëgg a dugal tas sama sëy. gis nga bu ko Nafi yëgee yéen ñaar ñëpp lay këli moo leen gën a sadi moo leen gën a bandi. man dama koo xam. écoute xamal lu ma la waxul sinon. waa Nafi sa diggante Junior moom lan la nii
Zeyna boo ko xamee wax ma Zeyna jaaxle naa ba fu jaaxle yem sonn naa ba fu sonn yem Junior nangootuma comprendre man Junior je ne sais pas lan la lan mooy problème bi entre man ak moom man xaw ma. man jaaxle naa sa diggante ak Junior ni mu neexee ak ni ngeen mel yéen ñaar. Junior de léegi gis ma ak gis ay butitam la yamale Zeyna xaw ma. non. li ma ci gën a naqari nag bala moo dugg ci kër gi moom daf may naqaral 1h du matin jëm kaw. Junior nga ma wax de. 1h du matin jëm kaw damay tëdd ni mu yaakaar damay nelaw mu jël téléphone am di wax vocal nii pour lan. mais góor da nga war a respecter sa jabar da nga war a jox sa jabar cër. dëgg la. Junior li muy def nii Zé da ngeen a war a wax moom dëgg Cisco nag moom wax na li mu mën wax na li mu mën xëy na yow boobu nga mënal ko dara. Nafi dinaa wax ak Junior seen diggante moom jàppale lii cat kase la mu ngi fiy jaar waaye day jeexaat nii man loolu laa gis. est-ce que mënal nga ko dara. waaw. Junior daa mel daa sangoo gàllaaj bi jàmbur de fi mu nekk nii gàllaaj buy dëddale moom la sangoo de. dinaa waxtaan ak moom. te bu ma waxtaanee yaakaar naa dina ma déglu. waaw peut-être man de sama jëkkër rek laa bëgg waxtaanal ak moom peut-être di nga ci mën dara. mais Junior yow Nafi Mbaye woo na ma téléphone gis nga booy ni nga nekkee ak Nafi Mbaye fan yi lan la booy diglee cangaay da nga war a sangu ba pare. paraît-il que yow léegi 3h du matin ngay dugg ci biir gàlle bi bu xëyee tegal la ndékki nga romb ndékki bi dox sa dox mais booy lan mooy loolu. Cisco Nafi Mbaye man maa ko takkuma. et après. lan moo tax mu may contrôler. non mais man je rêve wala nu mu demee noonu léegi kon Sénégal daal man je pense que góor yi dañ leen war a auditer léegi nii quoi yow yaa war a contrôler Nafi Mbaye mais Nafi moom warul laa contrôler quoi muy jigéen du mbaam te Nafi Mbaye dafa baax defu lu dul nekk di la sëyal di la muñal est-ce que yaa ngi comprendre man damaa fekkee lépp laa fekkee fii ci gàlle bi. fekkee nga lépp de lu ma mun di am sama liggéey moo ma ko may man maay toog ci machine yi di ñaw bay waaj a hémorroïde yor ci kër gi nag yor ci Nafi Mbaye. yow da ngaa neex booy ba ci lan man fekkee naa ba nga yorulee juróomi dërëm Nafi Mbaye ku ne topp ko fi du ministre du député du mbëru làmb yi ñëpp langal ko mu bañ. mais man la nopp booy bi ne déet gaa yi naan ko lan ngay doyee booy bi yëg tuutiwaayam ak affaire yooyu noonu mu maintien nekk ak yow saa yow lan la gaa Nafi Mbaye moo tax nga may wax lii. waaw dama lay yuuxu di nga dégg leneen lu dul lii parce que man ak yow dañuy ànd petit ba grand est-ce que yaa ngi comprendre dëgg rek la ñuy waxante dëgg la ñuy dund kon su ma toogee ba tey gis ngay doxalee nii ak Nafi Mbaye mu nekk jigéen ju baax mën a sëy non damay wax ak yow te gis nga yii nii ngay def nii ah sérieusement laa lay wax sérieusement soo ko continuer man sama diggante ak yow day fin fi lay yem. yëgaguñ ci loolu.